mbokk yi nag di leen wéyee di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. Alaaji Keba mu ne sëriñam dafa yegg si léegi. di sëriñ Modou Abdoulaye Mbacke. di sëriñ Modou Abdoulaye Mbacke. doomi sëriñ Cheikh Astou Fall. doomi sëriñ Cheikh Astou Fall. sëriñ Cheikh Astou Fall. sëriñ Cheikh Astou Fall. sëriñ Bassirou. sëriñ Bassirou. sëriñ Cheikh Astou Fall. sëriñ Cheikh Astou Fall. Cheikh Ibra Fall soxna Astou Fall. Cheikh Ibra Fall ndax soxna Astou Fall. ak kii tey li ñu am ci yoon wi. kii toog tey ci suñu kanam li ñu am ci yoon wi. ñaari maam moo tax ñu am ko. ñaari maamam yi ñoo tax ñu am ko. kii maamam moo góor Touba. nee na ji maam moo góor Touba. di Cheikh Ibra Fall. di Cheikh Ibra Fall. maamam moo sant Touba. maamam it moo sañ ci Touba. kon nag mooy sëriñ Touba. kon moom mii toog di sëriñ Cheikh mooy sëriñ Touba. sëriñ Modou Abdoulaye Mbacke. sëriñ Modou Abdoulaye Mbacke. di sama lépp. nee na nag Alaaji Keba ne di léppam. bëgg ma lool. bëgg ko nag lool. yemalewu ma kenn. yemalewul Keba ak dara. ak man seen waajur la woon. nee na waaye nag loolu day yàgg ndax mook sëriñ ba la woon. ba ñu gisatul sëñ ba. ba ñu gisatul sëriñ ba. ñoom dañ maa jël jox ma place sëñ ba. ñoom ñii dañu koo jël jox ko place ndax sëriñ ba. li may taalibe kenn du ma ci sàllalu. nee na moom day li muy tay kenn du ko ci sàllalu. Baye Keba rek lañ may. nee na Baye Keba rek lañ koy wax. tey Ndiouga Kébé nijaayam. te it moom mii Ndiouga Kébé mooy nijaayam. nga jël loolu lépp def ak taalibe. waaye loolu yi lépp nag sëriñ Cheikh da koo teg fee moom jël boppam def ko taalibe rek. ma bëgg ku fi nekk. mu bëgg nag ku fi nekk. yéen ñëpp maa ngi ñoo bokk menn maam. nee na yéen ñii toog ñëpp Keba nee na ak yéen a bokk menn maam. te sunu maam gànnaar la fekkoon sa maam. te it seen maam gànnaar la fekkoon maami sëriñ bii. fa la ko tërbiyee ba mu ñaanal ko. fa la ko tërbiyee ba sëriñ ba ñaanal ko. fa la ko seexale it. fa la seexale it seen maam yéen ñii toog yéen ñëpp. waaye maam dafa jël ceex ga jaay ko. waaye maam nag daa jël ceex ga jaay ko. jënd ko ak taalibe. jënd ko ak taalibe. kon ñëpp ñoo bokk maam moom. kon sëñ bi Alaaji ne ñii toog ñëpp ñoo bokk menn maam. te sa maam mooy moo defar sunu maam. te sa maam nag yow moo defar sunu maam. kon nag bu ñu amee bis bu ñuy mel ni ñun sët yi. kon day Mbàkke bu ñu amee bis bu mel nii nag ñun sët yi. sama mbokk yi ci Sénégal yëpp ñëw teew. bokkam yi ci Sénégal yëpp ñëw teew nii. région yëpp a fi teew sëñ bi. ndax fii ñii nga fiy gis day région yëpp a teew nii. amul benn région bu manqué. amul benn région boobu nit jógewu fa. ñëw yendu si. ñëw yendu si nag tey fii. muy mbégte bu mag. muy mbégte bu mag ci moom. muy mbégte mu mag nag ci moom. rawatina bi nga ñëwee. li ko rawati nag bi nga ñëwee toog. bu fi bis bi yemoon sax neex na. nee na fii de bu fi bis bi yemoon képp it neex na nag. mooy sàkku Mbàkke nga ñaanal ñu. nee na nag mi ngi sàkku nga ñaanal nu. sunu mbooloo mii. sunu mbooloo mii. jëm ca kanam. jëm ca kanam. gën a bëggante. te ñu bëggante. gën a jàppante. te ñu jàppante. te loolu mën nga ko. te loolu Mbàkke mën nga ko. yow Serigne Touba di Cheikh Ibra. yoway Serigne Touba di Cheikh Ibra. dégg naa lool. Keba ne bég na lool. te am sunu mag yoo xam ne. te am sunu mag yoo xam ne. ak sunu rakk yu bokkoon ci mbool. ak sunu rakk yu bokkoon ci mbootaay. yàlla def ren fekke wuñ ko. sunu borom yàlla def nag ab dogalam fekke wuñu ko. mu bëgg nga ñaanal leen. mu bëgg nag Mbàkke nga ñaanal ñëpp. te loolu ñaanal dana am. te loolu ñu ñaanal nag dina am. yéen ñi fi teew lu waay bëgg. yéen ñi fi teew nag Keba nee na lu ci waay bëgg. lépp lu waay fas tey ci bis bii di nga ko am. ngir jëmm ji toog. loolu nag la bëgg ñëpp fas. loolu nee na nag kenn ku ne nag bëgg na nga fas. te ñaanal ko gudd fan bu ànd ak wér. te pas-pas bi nag ngeen jiital ci ñu ñaanal sëriñ bi mu gudd fan te wér. yàgg fi lool ak bàyyi bi sëriñ Muntaxa. yàgg fi lool ak bàyyam bi sëriñ Muntaxa te yeggalee sagoom. kii tey bàyyam bu fekkoon ne tey ñu ngi ci kaw suuf. kii day tey bu fekkoon ne bàyyam a ngi ci kaw suuf. mooy xalif général des Mourides tey. moo doon xalif général de Mouride. waaw mooy magi sëriñ Muntaxa. ndax mooy magi Seex Muntaxa. waajuram bu góor. waajuram bu góor de. bu ko tey bu fekkoon yàlla tey mu ne ci kaw suuf. bu yàlla dogaloon tey jii mu nekk fi ci kaw suuf. mooy xalif général des Mourides. mooy xalif général de Mouride. waaye yàlla dogal. waaye yàlla moom lii moo ko soob. te ñoom nit ñi topp seen baay bi sëriñ Muntaxa. waaye nag ñoom ñii ñu topp seen baay bi Seex Muntaxa. lépp jox ko sëriñ Muntaxa. jël lépp jox Seex Muntaxa. di déglu ndigalam. di déglu ndigalam. di bàyyi teram. tey bàyyi tereem. fi mu ne lu sëñ Muntaxa digle. fi mu ne lu sëñ Muntaxa digle. boo demee fekk ca nga leen ci fekk. boo demee ca nga leen di fekk. boo ñëwee fa nga leen ci fekk. boo ñëwee it ca nga leen di fekk. kon man sant naa bu baax. Alaaji ne kon nag sant na bu baax. bis bi daal bis bu rëy la ci man. bis bi nag bis bu rëy la. sëñ bi nag samay doomi baay rek fi daje tey. sëriñ bi Alaaji nee na ay doomi baayam rek a fi daje tey. ak samay doomi bàjjanam. ak ay doomi bàjjanam. samay rak. ay rakkam. tey yàlla dogal na. tey jii nag yàlla dogal na. xalifa bi sax daa ñëw day jàpp ci biir. nee na xalifa bi sax day door rek ci waaye day waaj ci biir. ci suñu famille bi. ci famille bi.
ak sunu xalifa bu jigéen bi. ak sunu xalifa bu jigéen bi. ñoom ñëpp. ma dikkee kaay. mooy sunu xalifa. mooy xalifa bi ci góor ñi. kay nuyu sëñ bi. ma dikkee ñëwal nuyoo. waaw. Alaaji Keeba wax nga ne sëriñ bi. dafa bàyyee sëriñ bi boppam bàyyee boppam sëriñ bi te lu sëriñ bi dogal ci moom mu neex ko. dëgg la. jërëjëf. mooy suñu mag ci famille bi tey. waaw kookuy nuyoo Keeba nee na mooy mag ci famille bi tey. ma dikkee. Caam Mbàkke. Alaaji ne mooy mag ci xalifa bi de ci askan wi. mbooloo mi dégg ngeen ma dikkee. Keeba nuyoole ne kook sëriñ bi sant na it ci nuyoole gi wax na ne sëriñ bi it jamono xat na waaye lii de ab sag la tiitar la it lu rëy la ak fonke la it Keeba wax na ko ci biiri waxam nee na lii it yombut waaye ñun sunum xel dal na sunu yaakaar dolli ko ne ci teewaay bii mu teew ab sëriñ da lay yëg waaye taalibe it lay rafetal ab taalibeem day bàyyee sëriñ ba boppam jël boppam bàyyee sëriñ ba boppam bàyyee boppam sëriñ ba lu sëriñ bi dogal ci moom mu neex ko jotaay bi Mbàkke yàlla na ko yàlla yàggal. ñooñu waa Ndar lañ. nee na seen ay mag lañ ci moom. waaw kay. bañ dajale mbooloo mi moom lañ jiital muy président bi. waaw région yëpp mooy président bi. mboolem région yi yëpp moom mii mooy président bi. mooy coordination bi it mooy dox lépp. waaw ñun waa Kees la ñu. loolu waa Kees la. waa Kees la waa Kees la. benn famille bi la. benn famille bi la. ci famille waa Dakar la. kooku ci famille waa Dakar la. waaw ñoom ñëpp. waaye ñoom ñëpp. teew nañu fi. Richard Toll la ne waaye moo jiite waa Kees. nee na kee. Richard Toll la ne waaye waa Kees la. waaw moo jiite waa Kees. nee na moo jiite waa Kees yi. ñoom ñëpp ànd ak seen jami. ñoom ñii ñëpp nag ànd ak seen i jigéen nii. waaw ànd ak seen i rakk. kooku Pikine la bàyyi ko. kooku Pikine la bàyyi ko ca Dakar. moom Pikine la bàyyi ko. waaw. kooku Ndar la bàyyi ko sama. kookuy nuyoo mu ne Ndar la bàyyi ko. nee na ab sëtama. Caama. kii moo jiite jigéen ñi. Caam. nee na moo jiite jigéen ñi. ana Ndey Soxna. alhamdulilah. Mboriñ ka Caam. soxna Ousmane. nee na ñi ñëpp ay rakkam lañ. waaw. waaw sëriñ bi nee na ko keroog àjjuma rek gisee na ma ak Ousmane. Cheikh Basirou Caam. waaw kay Caam. Alaaji Keeba nee na sëriñ bi nii la mbir mi demee famille bi ñëpp teew nañu nii. ñëpp teew nañ. li ko dalee Sénégal ba Banjul fi mu ne mbooloo mi fi toog ña fa desit ñoo ëpp ñi waaye kenn ku ñëw rek ñëwal nga ñëpp. jërëjëf Mbacke. xolam sedd na nag. waaw. Mohamed Ndaw moom day yëngutu ci xasaayid yi. ñi sant Ndaw ay ceddo lañu. dañ ne ab buur la woon boo xamante ne dëkk ba mu dëkk ku fa wàccee soxna da koy jël yor ko juróom benn weer delloo la ko ndax dooleem rek. waaw nee na xam naa ko de. waaw waaw. waaw waaw. waaw kay alhamdulilah. waaw bisimilah ñu barkeelu ci ñaan gi. habli wa sukri liman kulli bi sara lawri dadduna suqtin hinda sarsara la sanayi warilwanun bila suqatin muskhada li min bani daymana ansara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha ci turu sëriñ Cheikh Abdou Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Assou Fall suñu borom dogal jotaay bi
dara jënnu ci diine ndax jokku mbokk rekk la te jokku mbokk ci diine la sëriñ bi daan na ko soññe bu baax a baax nee na tànk yi nee na bu nekkuloon ci diine ndax doon aada rek te lislaam sax bañu ko nee na suñu diggante nee na sëriñ bi nee na digganteem ak sëñ Keeba mii ndax moom sëriñ bi nee na sëñ Keeba mii dañ koo fekk ak seen waajur rek nee na sëñ Keeba jotaay bi fu mu ko mënoon a defee te muy aada rek te lislaam bañu ko nee na dana sol aw dàllam dem ba àgg fa nee na rawatina nag ba nga xamante ni nee na lépp di diine rek nag ndax doxu mbokk la nee na doxu mbokk lislaam lim ci santaane nee na moom da cee tëkkoo nee na daa fay ku koy def waaye daa tëkkoo ku ko deful mooy ku koy dog te nee na lii ngeen di def maanaam doxu mbokk la ak jokku mbokk nee na loolu moo waral sëriñ bi maanaam teew fi teewal fi tamit kilifaam di sëriñ Cheikh Abdou mi xalifaab sëriñ Cheikh Assou Fall nee na waaye mu teewal fi tamit seen waajur muy Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mu teewal fi tamit njabootu Cheikh Mouhamadou Bassirou gi yëpp ndax nee na sëñ Keeba ndax nee na séq na ko ak mbooleem njabootu sëriñ Bassirou gi yëpp nee na rawatina nag nee na ay waajuram niñ demee woon ak njabootu sëriñ Touba gi nee na kon loolu sëriñ bi nee na mooy ay tànkam nee na sant si ko ci kanam ay mbokkam ak soññ si ko ci kanam ay mbokkam ak mbokk leen ñaanal nee na seen liggéey bii nga xam ne yéen a ngi koy liggéey suñu borom bi def ci barkeem te nee na li nga xam ne moom la suñu borom santaane ci kuy dox ak mbokk muy ñaan yàlla suñu borom defal leen ko ci nee na ci barkeb Seexul Xadim nee na jërë ngeen jëf ñuy delluwaat di tuub bu baax di jéggaluwaat bu baax di wax ne ñun ñii di yëkkati ay kàddu Baye Keeba mii suñu baay taalibe la suñu magum taalibe la ñu seq kër gi ñu xam ci moom pas-pas ak dimbali gi muy dimbali njaboot gi nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Assou Fall njaboote saa su nekk mu ngi leen di wan aw yoon woo xam ne maanaam bu ci mbokki taalibe yi yëpp maasee ànd ko ak moom maanaam lépp lu sëriñ bi bëgg na ko sëriñ bi bëggee noonu la ko sëriñ bi di amee ndax loolu rek mooy ay yitteem Serigne Cheikh Assou Fall mi nga xam ne nag moom la sëriñ bi doon wax Serigne Cheikh Assou Fall moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha mii toog jotaayu Serigne Touba doon yëkkati ay kàddu seere yoo xam ne moom sëñ Mountakha nee na mënu koo njëkk yëkkati ci sëñ Cheikh Assou Fall ndax nee na ñoom ñaar yàlla suñu borom daa dogal ñu mel ni lu xaw a maase waaye sëñ Cheikh mag ko féetee ko mag Cheikh Mouhamadul Basir fépp fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ñoom ñaar la boole ñu ànd fa bañ fa nekkee tamit nee na sëñ Cheikh di ko taxawaayu mag taxawaay boo xam ne bëggul mu tumuranke ci dara nee na loola tax na ñoom ñaar kóllëre gi leen suñ borom boole tax na nee na moom sëñ Mountakha nee na njabootug sëriñ Cheikh gii moom moo ko gën a maanaam moom la gën a jox yitte ci njabootug boppam ndax da leen a njabootee jur leen ni mu juree ak njabootam bu noppi tamit mu seq kóllëre gi mu seq ak sëriñ Cheikh Assou Fall bu noppi sëriñ Cheikh Assou Fall defal ko teraanga ju mel ni ji mu ko doon defal bu noppi fàddu bàyyi ko fi nee na kon njabootug sëriñ Cheikh Assou Fall gii moom la gën a jox yitte njabootug boppam moo tax njabootug sëriñ Cheikh Assou Fall gi fànn gu ne ñoom ñoo ko fa féetee waaye moom itamit mu féetee leen fa moo taxit fuñ teewal nañ ko fa teewaay bu mat sëkk kaddu yi ñuy yëkkatee kaddu yi Cheikh Mouhamadou Mountakha la ndax niñ ko joxee seen bopp moom itamit noonu la leen joxee boppam boole leen ci biiram kon loolu moom lañ bëggoon a jotal
ngir ñëpp xam ko bu baax a baax a baax ne Serigne Cheikh Assou Fall ak Cheikh Mouhamadou Mountakha du ñu ñaar kenn lañu ndax sëñ bi ci boppam muy Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na li nga xamante ni de moo leen tàqale ci ab jotaayu saayir mooy suñ borom dogal kenn ku ci nekk samp kër moo tax maanaam ñoom ñaar ak tàqalikoo am ci seen diggante ci seen dund waaye diirub lu ñuy nekk fuñ mës a nekk ñoo fa bokk nekk nee na loolu dafa bëgg àdduna bi sépp xam loolu muy xamle tamit ne Serigne Cheikh Assou Fall de amoon na xaas ci Cheikh Mouhamadul Basir ndax képp ku xam sëñ Basiru xam nga cofeel gu mu am ci Serigne Cheikh Assou Fall ba mënu koo nëbbu kenn waaye loolu nag day wax nee na lam njortu ne moo ko waral muy suñ borom boole gi mu ko boole ci Cheikh Ibra Fall te moom ni ko ak taalibe yitteelee ak ni ko suñ borom dogalee mu séq ak kóllëre Cheikh Ibra nee na moo tax sëñ Basiru mel noonu ci lim njortu ci diggante mook Serigne Cheikh Assou Fall kon loolu ñu koy sante yàlla bu baax a baax a baax di ñaan Serigne Cheikh Abdoulaye Mbacke mii nga xamante ni fépp foo xam ne Serigne Cheikh Abdou am na yéene taxaw fa ci jotaay boo xam ne moom lañ fay séenu moom bu yàlla dogalee mu am ko fa day sedd xolam lool ndax teewaayub sëñ Cheikh Abdou maanaam Serigne Modou Abdoulaye teewal ko fa moom moo ko gënal mu teewal fa jëmi boppam moo tax fonkeel gu mu fonk sëñ Kéba mii ak taxawaayu sëñ Kéba ci kër gi moo tax mu sàkku ci sëñ Modou Abdoulaye moom mu ñëw teewal ko fi moo tax mu ngi ñaan ci yàlla Serigne Kéba mi yàlla suñ borom gën a guddal aw fanam waaye suñ borom gën a yokk ak wéram waaye njaboot gii nga xamante ni mooy famille bii nga xamante ni ñoom la yàlla suñ borom boole lii mu leen boole ñu xam ko di ko sàmm ba bokk ànd di ko dundal yal na yàlla suñ borom defal leen booleem loo xamante ni mooy saxaadatu daara ni faju aju àdduna ak àllaaxira ci barkeb sëriñ bi Serigne Cheikh Abdou Serigne Modou Abdoulaye mi ñu ngi ñaan yàlla suñ borom gën ko fee yàggal suñ borom gën a yokk wéram suñ borom gën koo dëpp kàttan ba li nga xamante ni woy juróom yi ak maanaam kilifaam yi yéene nañ ko ci moom bëgg nañ ko ci moom yaakaar nañ ko ci moom yàlla suñ borom dëpp ko kàttan bàyyi ko sagoom ba mu àggale ko fa mu ko bëgg àggale ci barkeb Seexul Xadim. nee na 1958 la bàyyam tuddee Serigne Cheikh Assou Fall doom mu toppoon ci moom mii 1958 ba tey. nee na 1958 nag ba tey la bàyyi Ousmane Thiam dama rakki bàyyi. la bàyyi Ousmane Thiam di rakki baayam tudde woon sëñ Cheikh Assou Fall doom. tudde woon sëñ Cheikh Assou Fall doom loolu lu yàgg la. loolu yi nag lu yàgg la cosaan la. cosaan la lu yàgg la. lu yàgg la kon ñun sëñ Basiru. kon nag nun Serigne Basiru mooy suñu lépp. mooy sunu lépp ndax ñun suñu maam. ndax ne nun sunu maam sëñ Touba. Serigne Touba moo ne woon sëñ Basiru. moo waxoon Serigne Basiru ne ko Basiru mu ne ko Mbakke. ne ko Basiru mu ne ko Mbakke mu ne ko Modou Thiam moom mu sa cër la séddale nañ ko. mu ne ko Modou Thiam moom mi sëb cër la séddale nañ ko. séddee nañ la ko mooy Touba ko sëñ Basiru. mooy ñun ñii ci waa kër sëñ Basiru sama maam sëñ Touba ko séddale woon sëñ Basiru. alaaji ne maamam day Serigne Touba moo ko séddee woon Serigne Basiru ñu bari xam ne loolu. ñu bari nag xamuñu woon sax loolu waaye bàyyi moom daal moo ko nettali. waaye nee na moom mii baayam rakki baayam di mbokkam moo ko nettali sama bàyyi bi ma jur. nee na baayam bi ko jur ak yi sama bàyyi daan yónnee sëñ Touba ci njaareem. nee na baayam daa yónnee ci Serigne Touba ci njaareem sama bàyyi moo ko daan yóbbu sëñ Touba. nee na baayam moo ko daan yóbbu sëñ Touba. moo ko daan yóbbu Serigne Touba ak doomu bàjjenam ñu wax Ale Fambo. ak doomi bàjjanam ju ñuy wax Ale Fambooj ñu mënoon a jàng xasida. ju mënoon a jàng nag xasida ñu mënoon a jàng xasida. ju mënoon a jàng xasida bàyyi naa ne ma ñaari yoon yóbbu naa ko addiya yóbbu ko sëñ Touba. nee na baayam nee na ko ñaari yoon yóbbu naa ko addiye yóbbaale ko yóbbu ko ci sëñ Touba ñun sëñ Basiru rek la. nun de sëñ Basiru rek lañu xam kër googu rek lañu xam waaw kër yëpp nag baax na. kër yépp nag a baax waaye ñun sëñ Basiru rek moom. waaye nun sëriñ Basiru rek kay sunu péete kon nag sëñ Basiru teew na. kon nag sëriñ Basiru teew na mi ngi ñaan. mi ngi ñaan ñëpp xam ne sëñ Basiru ngi ñaan. na ñëpp xam ne sëriñ Basiroo ngi ñaan ñëpp xam ne Cheikh Ibra Fall ngi ñaan. na ñëpp xamit ne Cheikh Ibra Fall a ngi ñaan ñaari maam ñoo sa xal yoon. ñaari maamam yi ñooy xàll yoon wi kon ñun suñu affaire baax na. kon day nun sunu affaire baax na dañ fiy gën a sant bu baax bokkam yëpp àllaa gi ne xolam sedd na kontaan naa bëgg naa. nee na kontaan naa bég naa sëriñ bi jërëjëf tàllal leen di wax amin bijaayi afdali man lillahi xad la jaa hamdi li rabbil karimin la sharika lahu wa shadri al yawma nuran shatian mala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbi kulli bi kala
عدو إله الذي همت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيت جل أحواما وكرمني تكريم عاد وكل من لقن برا الرحمن أول جميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآن خرأ هد أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جد بدأ هد أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جد بدأ man nag Kéba tamit dama koy ñaanal yàlla rek gudd fan ak wér ndax bëgg na mbokk mën naa dajale mbokk mën naa woo kenn ku ne dina la woo ci suuf wax la lu mu la war a wax lu baax wax la loo xamante ni ah am na ñoo xam sax duñ la ko wax di sant nag borom groupe bii di Fatou Thiam di sama rak suñ ñaari bàyyi bokk ndey ak baay mu yàlla jaarale groupe bi ci loxoom mu indi ko ñu dajaloo ñun ndax ñun ñii ñëpp kenn ku ne xamoo woon sa morom man ñu ci bëri xaw ma leen waaw lu dul ñi ma dëkkaloon Kaolack kese laa xam xaw ma leen xaw ma ñi ci des te ñëpp léegi xam naa leen di ko ñaanal yàlla moom it gudd fan ak wér ak xéewal yu bare te barkeel ngañ nag di président moom mënuma koo sax xam lu ma ko war a wax parce que ngañ baax na yaatu na groupe bi bu yeggee fii ngañ la yàlla may ko gudd fan ak wér ak xéewal yu bare te barkeel yàlla defal ko jàmm defal ko mbooleem jullit di ñaanal ñëpp daal di gërëm ñëpp di kontaan ci ñëpp bàyyiwuma kenn. ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni aussi dañu fi fekk koo xam ni kii kenn la ci ñun waaye kenn la aussi ci waa Touba parce que lii fi am tey seede na ko nga am soxla sa sëriñ ñëw bàyyi soxlaam yëpp fekk si la jël fi ay kàddu defal ñu ñaan sa xarit boo am nga xam ni yéenay nekk guddeeg bëccëg di sa wëllëre di sa xame bàyyi yitteem ñëw fii yendu ak yow kon Kéba ñun dañuy ñaan yàlla mu bàyyi ko ci kanamu njaboot gi lu yàgg-yàgg te bu geesoo gis njaboot gi gis ñu yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def di wax ni yéen ñi fi ñëw wax dëgg yàlla Kéba mënu leen fay day yóbbante rek ay ngërëm mais mënu leen fay parce que kenn ku ne li waa ji wax ba sànq bàyyi nga soxla bàyyi nga yitte daw lu bare pour ñëw fi donte fii nga dëkk fii Khady Diouf dëkk ci Touba jóge fa ñëw Khady Diouf li muy mag am na lu mu bàyyi këram lu mu mënoon dox waxtuma laa ki jóge Ndakaaro wala Kaolack wala Thiès wala feneen kon ñoo ñëpp ñu ngi ci biir dañuy ñaan yàlla mi nga xam ni moom mooy borom bu tedd bi yàlla nañu yàlla fayal ñëpp sañu ànd bi yàlla na ko yàlla suuxat yàlla bu mu doon sañu mujj gisee yàlla nañu yàgg a doxal lii te am nañ ci yaakaar yow bul wax maa ngi lay wax sànq ba léegi xàmmeewoo ma moom mii batóor mais laay wax sànq ba léegi yaa ngi may xool xàmmeewoo ma man xàmmee naa la ba ngay ñëw kon lu mel nii moo koy waral ay nit yu gëj a gise ñu daan déggante te xamewuñu ñu xamante mbokk gi feeñ fi mag ñi jël kàddu ku mel na Khady Diouf wax diw lii la bokk ak diw mu bokk ak diw lii mu bokk ak diw lii parce que ñun ñii koo fi jël rek day bokk ak kii ci ndey bokk ak moom ci baay loolu moo am parce que mag ñi ñoo daan doxale noonu dañ daan dem ba jël seen jarbaat ci mbooloo mi fii am na fi lu mel noonu jël sa jarbaat am ci doom waaw moom mi exemple la ci jarul ma koy tudd exemple la ci te mu doon lu rafet parce que day jokk mbokk da ngay am rakk joo xam ni sa doomu baay la ci wàllu baay mais boo toppee ci côté yaayam day doon sa jarbaat mais dafa neex parce que moom su dawee jëm kër nijaay mën na yow ci yow bu dawee jëm kër mag mën na ñëw ci yow loolu rafet lool waaye loolu damay wax ni ñi ngi gërëm nit ñi ak di leen sant mais ñun dañoo war di julli di ñaanal suñu wayjur yi lii lépp ñoom la ñun li ñu am ñoom amuñu ko woon li ñu xam nii ñun xamuñu ko woon mbokk gi nag lépp la ñu xamoon di ko doxal da ngay tëdd reer rek ci reerukaay bi la la góor gi naan suba damay dem Kaolack otoraay fajar bi laay jël ba Thiès
jóge Ndar jëm Thiès wàcc Thiès jëm Kaolack wala mun la Louga laa jëm wala waa Thiès ni la maa ngi jëm Ndar dañ ko def pour ñëw ziar seen mbokk seen mag wala seen rak xool nu mu tëdde jamono neexul mais noonu lañ ko doon doxe mais ñun da ngay toog fii léegi woo Ndey Faama wax ak moom li la neex mu wax la li ko neex wala li ko naqadi wax la soxlaam wala nga wax ko sa soxla mu am beneen soxla wax la ko nga toog fi nga toog def li ngay def mu sotti léegi muy yónnee xaalis wala muy yónnee njaal wala muy yónnee ndawtal kon loolu ñun war nañ ci góorgóorlu lii nag moo koy sooke ñun ñëpp ñu farlu ci li Issa wax sànq di dugg di ziar nit ñi di wax ci panel bi donte bare woo wax man ci rajo bi laa bare wax mais panel bi ñëpp gis nañ ma rarement laa ciy wax parce que dama ni wax bu bare aussi léeg-léeg nga wax njaaxum te doo ko tey te léegi man damay téye ci ndeyjoor di seete càmmooñ xam naa sama bopp damay xuloog sama waa kër ndax lunette yi fii laa ko téye di ko laaj fii laa ko tegoon yéen a ko jël sama xale yi na bu ma paree ñu ne ma waa maam papa est-ce que du lii ma xool mu nekk fii kon xam nga ñëpp jaxasoo nañu waaye adduna la ndax li nekk ci suñu bopp yee bare suñu papa yi ñooñu magoon te meluñu woon noonu kon ñun nañu góorgóorlu lii ñu nekk ñu suuxat ko sotti ci ndox ba mu nóor te ku ñëw rek yokkal yokk bi mooy di dox mbokk gi di ko wax ma wax ni suñu wajur yi donc lii yëpp ñooma waaye ñoom itam liñ doon mën lépp yàlla da leen boole woon na soxna yoo xam ni mën naa waat ni ñu nga àjjana suñuy ndey li ñu sëy woon ci suñu kër bàyyi ñun ñu xaleele ko màgg ko xam naa ni ñun sañu ndey liggéeyal nañu te lii liggéeyu ndey la yow nga toog léegi gërëm sañu jigéen ñi li nga ci xam ñun xamuñu ko parce que xam nga ni ñoom su dul woon ñoom ba tey affaire bi suux na ndax jigéen a mel noonu yàlla moo ko jëfale yal na leen yàlla jàppale kàttanal leen góor ñi ci nekk di tette yal na leen yàlla jàppale kàttanal leen ànd bi yàlla mënul sax waaye yal na ci yàlla jàpp ba mu yàgg lool ñi ñëwoon yal na leen yàlla defal tànk yiw bu ñuy dellu yal na leen yàlla defal tànk yiw ba ku nekk duggaat sa kër ci jàmm ak salaam maa ngi jégalu ci wax ji di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak wasalaam. waaw di kontaan lool nag ci daje bi waaye nag daje bi moom li ma ci jëkk a gërëm mooy Issa Thiam mii ndax gannaaw yàlla ak yonente bi Issa moo ma dugal ci groupe bi bi sama mag ñaay Thiam gaañoo ba mu ci jëwee ca sarax sa ca dëj ba la ma ne gannaaw daal groupe bu ñu am il faut nga dugg ci moo ma ci gannaaw yàlla moo ma ci dugal kon nag maa ngi ko sant bu baax a baax ndax lii moom ku la ci boole rek képp ku la ci boole rek xam naa ni rek bëgg na la kon nag yàlla na ko yàlla defal fan gudd ak wér bàyyi koog njabootam ak yëpp am fekk lépp ci barke Sëriñ maa ngi nuyu ñëpp nag man nag maam Cheikh Thiam laa tudd Cheikh Thiam ku ma ñes jee mooy sama yaay mooy sama papa bu dee ca Saalum Saalum laa nag ndax maa nga bokk ci kër Madoune Mbaye Thiara Diop waaw foofu laa bokk ci bu dee Saalum sama yaay ndax sama yaay ngi nii moom sama yaay bokk bàyyi waaw kon nag maa ngi nii leen nuyu ñëpp di leen ñaanal nag daje bi yàlla ñu ko la di daje yu bari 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 te nag am naa loo xam ne nag bëggoon naa ko su fekkee mën naa nekk organisation bu daal war nañ ci am ci dolli ci affaire cotisation yi ñu wax parce que daje bi dépense bi bari na war nañ ci yem organiser beneen organisation day am kees boo xam ne dañ koy def ba lu manque ñu mën cee jël def ko ci biir waaye ñëw rek jël li nga am jox ko rek bàyyi ki tur ay tur beeg lépp loolu man d'accord na ci loolu li ma d'accord daal mooy nañ am kees di teewee fin du mois ñu def ci dara bu ay tur ñi tur bi nangam la ñu joxe su matul ñu jël ci kees gi jox kooku mottali waaye jël da nga am 2000 francs la jox ko ki ay tur mu jël sekk fee léppam def tur boo paree yow nga lekk dem ñibbi moom mu des ay problème kooku man d'accord ma ci loolu te ak tur bi ku ci ne xam ni borom dépasse la ci waaw dépasse la ci waaw loolu la waaw kon nag na ngeen bàyyi xel bu baax a baax suñ organiser waat affaire yi waxtaan na ci seet luñu ko def lu am kees boo xam ni dañ ko teg fee di ko def comme ñun amal bokk naa beneen tour maag si bugg tëgjëy bi mais ñun tour boobu tamit la même chose dañu am kees boo xam ne bu ñuy amee 200000 kees bi la jël 300000 def ci ñun noonu la xale yi yëpp xam nañ leen tour añoo bokk tour waaw ñii sax yàlla defal nañu am nañ seen tour ci kër boo xam ni ci tour bee la juddoo te bee booy seetax bii moo ëpp doole bu njëkk ba bu mag ba bañ tëggjee bee bi xale yi yor kees moo ko ëpp doole fuuf kon nag lépp pas-pas la rek nañ ci waxtaan yi ñu ko jiitee muy Kéba moo ko sama rakk ji nañ ci góorgóorlu waxtaan naat ci bu baax baax ak Ndeye Thiam ñu seet nu ñuy def ba xam day am courage nu ñu ko def mën naa woyof mën naa woyof
waaw natt yu ndaw rek mën naa ngi bu doon teel weer bi sax nga jël téeméer def ko ci kees gi sax bu dee at dana mat junni bu ne tur bi bis la boo ca boolee 3 millions de sax buñ ko boolee jox ko borom kees dana mën a def dara waaye daal lii daal moom d'accord ma ci moom ngeen daal maax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyoo mbooloo mi teew fii yépp di jiital ci nuyoo bi nag suñu nijaay ji ñu fekk si muy nijaay Kéba di ko ñaanal yal na yàlla yàggal taxawaayam di nuyu suñu mag ju góor ji ma dikke caam macha allah ndax yow suñu référence nga suñu royukaay nga ndax lii nga def lu fort ci ñun la ñun nag li may wax bis bu set baax rek moo ñu war ndax suñu waajur yi macha allah lii lépp ñoom la ndax ñoom ci lu baax rek lañ ñu toqantal ci doxu mbokk rek lañ ñu toqantal damaa xam ne su ma ngañ waxloo du ma ñemee bañ a wax ndax mooy suñu président waaye lii sax du sama cër ndax samay kilifa rek ñoo fi toog waaye nag damay ñaan di ñaan ci barke Soxna Jaara suñu bis bii ak suñu ndaje mii yàlla nañu ko suñu borom téye te sàmmal ñu ko te aaral ñu ko ñu yàgg koo def te kenn bañ a manqué ndax lii gisuma lu ko daax gisuma lu ko ëpp tuyaab ndax suñu borom moo tudd mbokk fonk mbokk ku ko jokk ma jokk la ku ko dagg ma dagg la kon nag lii taw feexi suñu borom la ku ci yàlla boole war nga cee góorgóorlu bu baax a baax a baax di sant sama mag yi fi teew ñépp macha allah di sant xarit ju suñu jaam bi nga xam ne dama naan su ma ko mënoon a tëggaat ju may sax dañ lay tëggaat ndax yow yaa ci xam ci lu bëri ci suñu famille ak suñuy baay te di ñu ko waxal ñu lay ñaanal yow tamit jug yàlla na yàlla guddal sa fan di sant Thiama Ndar suñu présidente di sant Ngañ Thiam mii nga xam ne xeebul kenn ñun ñëpp kenn ku ci ne da lay jël ci suuf di la laaj Thiama bee la muy doon sama mag léegi dane fàjjeng mbëri ko mooy sama conseil kon nag lépp ma di leen ko santaay man xawuma dara maa ci gën a xeebu maa ci gën a suufe waaye yéen rek yéen a baax waaye nag lépp luñ doon la sànq bi ñu jox Fatiam bi kadoom bi loolu laa dama ne lii lépp ci waajur yi la kon nag nañ sant bu baax a baax a baax di ñaan ci yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na suñu borom gën a sàmm gën ñoo aar gën ñoo jàppale sama xol sedd na guy nijaay Kéba jërëjëfati Thiam jërëjëf yal na yàlla guddal fan wi te wéral cër yi macha allah. ak seen sant di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di leen di am kontaan ci yéen. ndax mënoon naa ko ubbi ngeen bañ maa jàppale te kon tamit du dem ndax nee nañ ñaara mën kenn te ñett du bëre su ngeen ci jàppoon du dem fenn waaye da ngeen maa jàppale samay mbokk nag mënu ma leen a fay maa leen di bàyyi ak yàlla di ñaan ci yàlla mu may ñu gudd fan ak wér ak tal ak fekke suñu ndaje mi yàlla fëral ñu ko ñu dund ba suñuy doom di ko def kontaan naa bu baax ndax kado bii ngeen ma indi rek muy sama papa Amadou ma bég ci bu baax nag kontaan ci lool mu doon lu ma bett nag sama xol sedd ci guy kon maa leen di ñaanal gudd fan ak wér ak fekkee lépp ngañ présidente ko mënuma laa fay yow dama lay bàyyi ak yàlla ndax groupe bi mun naa ni ubbi laa ko def mais yaa ko yor fu mu yegg rek yow la Thiam nga di ci mébét lu baax di ci wax lu baax di ci dox guddi nag lépp nag lu baax rek ak luy defar mbokk gi kon yal na yàlla fay leen ci barke yonent bu tedd kontaan naa jërëjëf. Pape Thiam doomu Doudou Thiam sëtu ma Xari Thiam ñoo jóge Dakar ñëwoon tey ci bis bi ak doomu Balla Thiam ànd ak délégation bu rëy léegi nag ñoo wuy si woon si ëttu kër Baye kër Bàjjan ñëw fi ñëw bu rafet ñoom ñooy bëgg tàggoo di dellu kon nag ñu jox la parole bi nga wax ci sa ay kàddu. salaamaaleykum maa ngi nuyu samay baay yi ma fekk fii ak samay bàjjan du Thiam mooy sama papa Arène Maxari mooy sama maam moom lañ ma dippee moom lañ ma tuddee Maxari Thiam laa tudd ñuy dolli sant yàlla bu baax a baax a baax sant gi ñuy sant mooy dañoo ñëw si suñuy mbokk te mu doon loo xam ne mu neex suñu xol suñu baay Balla bu muy dund dafa dénkaane woon boppam Baye Kéba ba mu wàccee liggéey suñu xel yëpp si moom la demoon moom lañ njëkk a jokkool mu xaar ñu Touba defar Baye suñu Baye nekkee ak moom ba ñu fi ñëwaatee ay weer di ñëw di ziar si chaque weer dañuy bëgg di ñëw di ziar si ba ñu fa jógee dañ ñëw si moom mu teral ñu
toppatoo ñu ba waxoon ñu tuur bi nag léegi bu jegee incha allah rabbi dinañuy woo pour ñu ñëw teew yi téléphone am la yëkkati woo ñun ñëpp avant tuur gi sax woo nañu seet ni ñun ñëpp wax dëgg yàlla ñu doon ku baax a baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér tey moom ab mbégte lañ ñëwee suba ba léegi ñuy fi yenn fi ànd ak suñu bàyyi ma dikkee suñu kër yi benn kër moo xàjjale ko mu doon suñu bàyyi boo xam ne tamit bu dëgg yàlla rafetlu ñu bàyyi mu ngi mel na sama bàyyi nga dund suñu kër bu bañ dukkee foofu ba léegi moo rey xar mooy def lépp sama yaay lu muy def day dugg si këram mu wax ko mu doon ku baax a baax a baax dëgg yàlla ñoo ànd ñëw jóge Dakar ba fii ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér wa salaam jërëjëf. waaye sagal nañu ñun ndax Balla nekkoon na suñu mag joo xam ne daf ñoo safoo woon daf ñoo faale amoon kilifa du ñëwee Kaolack mission suñu kër lay dal sama papa moo doon léppam sama mar ki topp ci man Alaaji Maxari Caam lañ ko tudde seen maam ñuy mbokk yoo xam ne tubaarkàlla ñun ñëpp dañoo jaxasoo xale yi nag jaar foofu yàlla na ngeen yegg ne yoon li ngeen ci bëgg yàlla na leen ko yàlla defal li leen seen papa dénkoon ngeen di ko yàlla na ngeen ko matal yàlla nañ fi dellusiwaat dellusi jàmm ngeen yàgg fekk seen papa mii toog mu gudd fan ànd ak wér man sama xol sedd na bi ma leen gisee sama xol sedd parce que kër ga ba may tuuti laa fa di nekk ñoom ñëpp dañ maa jox cër ku ci ne bàjjen seen yaay nag baax ndax loolu lépp moo seen yaay ko waral ñoo fa sëy bu rafet ba Balla dem Touba ñu di ko doxal yàlla na leen yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam ngeen yegg ak jàmm ak salaam ñu gisewaat ci jàmm. sama njëkk a wax nag mooy ndaw si nga xam ne moo sotti tur bi Fat Thiam ak ñi mu àndaloon moom dañ leen war a ñaanal bu baax a baax a baax ñaanal leen bu baax ca nag fas yéene koo téye ba dara du ci jeng dara du ci jàngi mooy ñun ñëpp ay mbokk la ay doomi ndey ak doomi baay bi ne ñu dajale leen dama dégg nag ci mag ñu naan boo xëyee sa mbokk yépp ñëw teew ci yow sa aajo faju ndaxte lii dafa jafe gisoo ko ci benn xew amul tur bi dong moo ko mën a joxe kon nag ñi ko sos ba mu egsi fii dañ leen war a ñaan man nag maa ngi doog a ñëw tey parce que yàgg nañ ma ko proposé waaye tey la yàlla dogal mu mën a ñëw ma ñëw kontaan ci lool nag di ci bëgg di ci ànd ak yéen nag lépp lu ci war te ma bokk ci naa ko yëg incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. nañu góorgóorluwaat nañu wut kees goo xam ni chaque mois ñu dugal versement wam parce que tour bi tey niñ ko doxalee xëy na def nañu suñu kéemtalaay kàttan mais xaw na metti kon nañu góorgóorlu suñ fi jógee daañu waxtaan ci groupe bi xool nuñ ko mën di defee am na nuñ ko commencé woon dëkk bu nekk kenn di ko laaj dëkk bu nekk kenn di ko laaj su laajee ba weer bi dee wala ñaari weer ñu wut fu ñu ko versé bàyyi ko fa su ëllëgee lu ñu song daañ ko daan loolu daal bëgg naa ñun ñëpp ñu fannoo ko beneen bi ci des bu kenn ni sama tur mi ngi ci groupe bi te duma wax déedéet kenn ku nekk na nga wax sa xalaat même booy ñëw sax sànni xeer xam nga waxtaan bi neex na ndax ñoo ngi fekk suñu ay doom bàjjan mën nga sax taxaw sànni xeer dem sànni kenn ku nekk kaf ak sa morom ñu daal di jeex am na lu ñu fi doon def sargal bi dimanche bu jot ñu seet kenn salaamaaleykum dimanche bu jot ñu seet kenn jël ko def ko ordre de jour waxtaan fi ba ngoon jot ñu ñaan temps yee man jël naa fi man sama xalaatu bopp ñu jël paa yi di waxtaan ak ñoom jël nañ fi ci bàjjan yi di waxtaan ak ñoom yooyu yëpp bi ma koy def dama xalaat ni lii rek moo mën dundal tuur bi mais nag su ma waxee dëgg te yàlla rek tax awma ku ma aw maanaam ñu ma jàppale néew na si bëgg naa nag ñëpp ñu laxasuwaat ñu jàpp si ndax lii ñun ñëpp ñoo ko bokk coono bi ma si def nii wallaahi
yàlla ku mbokk moo tax ma koy def billaahi dinaa def ba def yéen lu ngeen dul yëg dinaa def ba def loo xam ne du ngeen ko dama ni woon tey su ma ñëwee damay jël président bi ñu seet ci mag ñi ma joxe ko wallahi loolu laa waxoon mais seet xam naa ni lu xaw a diis lay doon du léegi nag mais incha allah dinaa ko def ci kanam tuuti du dara nag du dara mais mbir noonu lay demee boo demee ba benn instant da ngay changer keneen doxal ndax xëy na am na ñu ma ëpp expérience loolu tam maa ngi leen koy lancé ngeen xalaat ci caissier bi aussi dama bëgg mu nekk benn trésorier Ndeye Thiam Code la mu féete ci moom complètement loolu tam maa ngi koy bëgg beneen bi ci des ci sama xalaatu bopp man ndax ñun am na jamono réer nañu ndax réer gi mooy xamante amu fi woon yàlla niital nañu ba ñu xamante man dama bëgg man su ma demee samay doom ma ubbi groupe ngeen dugal ci seen ay doom ñoom ñu xamante continuer ñoom seen groupe dana tax pousse bi du réer mais ñun bu ñu toogee nii rek erreur day am xëy na ñu ngi sax góorgóorlu ndax benn exemple bi ma ciy joxe dem naa di jaale ji Fajjang Caam fii si Touba bi ma ñëwee ba ci koñ ba ma ñëw dajeek benn xale ni ko man de kër Fajjang lay laajte mu ni ma kooku sama yaay la ma ne ko ah kon de sa nijaay joo xamul la nga nii mu ni ma noo tudd ma ne ko Ngañ mu ni ma dégg naa la ci sama yaay kon loolu war na tax ñun suñ demee man mën naa jël engagement bi sama doom mën naa fexe mu ubbi groupe ngeen dugal ci seen ay doom ñoom tam ñu xamante pour pousse bi bañ leen réer ëllëg loolu tam bokk na ci sama programme boo xam ne xalaat naa ko te bëgg naa ñu def ko loolu nag dama ni woon naa ko ci sànni rek ah comme nag mbir mi dafa xat fële la courant bi comme mbir mi dafa xat jot amul te ñun suñu oto ngi gaare te am na ñeneen ñoo xam ne dañuy dem ñu bokk ñun ñëpp def ñaan ah ba beneen bii di ñëw nag nee nañ Ndar la kon nag waa Ndar am nañu sas mais yéen waa kër bàjjen ak kër bàyyi am ngeen sas ndax li tax ngeen am sas du ma ne ngaña moome mais ndara moome ndar moo moome kon nag nañ ci ñun ñëpp nañ ci laxasuwaat ba am ci loo xam ne moo maanaam lu kawe suñu njort yàlla defal ñu ko ci foofu daal laa doon tënkee asalaamaaleykum wa rahmatullah man Fatou Thiam laa tudd Fatou Mbaye Thiam lañu may wax Binta ma xari di sama yaay Binta ma xari Aminta Diop ay yaayam Aminta Diop Fatim Ndiaye Gueye Gumba Awa Fall Jaata Awa Fall Pendakan Fatim Dior ma jokkundu me daam dikka maxtaarum ndaam Serigne Ngone di sama baay Serigne Ngone Penda gi Sangule Fandaw Fayaaji Fajaak Aram Jaw Xureja Mbaawa Kumba Jam Tooy kon tubaarkàlla mbooloo mi toog ma ñëw teew damay xam man fan laa bokk waaw kay lii la ma xarit na kay sama maam yow yaay sëtu faxa yombeeg maar kiraa maag maar ak baara matar mbay ndumbe waane sa maam ma nga wéeru sumpug siin waaye gàcce tax ko faa wéeru doxal dëgg la kenn xamul fi wax waaye nag bu loolu jàllee may sant sama nijaay mii sama nijaay Keba Thiam dama koy ñaanal fan bu gudd wànd ak wér ndax nag ku bëgg mbokk la li may wax ku ma déglu yàlla na nga teewaat déwén ci barki Sidina Muhammad ndax day nit koo xam ne lañ mag ña bëggoon rek la teg tànkam sama nijaay day dundal mbokk dama naan ko léegi ni leen kon na ma ni nijaay dundal yow loo dund doyul Thiam Babel dem baak borom ne ni waas ku woon ni yool borom Babel dundal nga gudd fan Keba Thiam yàlla na gudd fan ku ne amen yàlla na gudd fan yàlla na yàlla defal jàmm defal ko gudd fan ak wér gu yaram mënu maa wax nag waaye sama xol sedd na taxaw nga nu taxaw bu rafet yaay sunu ndey yaay sunu baay yaay sunu maam kon nag Thiam Mbaye la yàgg fi loo te ànd ko wér yàgg noo jiital yàgg topp ci yow yàlla na xéewal yi yokk ba loonu ne indi rek ci jàmm ñu ne la am tubaar fa kàlla li tax ma teew fii muy sa jëmm ji nga xam ne yaay sunu baay yaay sunu lépp nijaay Keba kenn mënu laa fay ndax dangaa bëgg mbokk tubaar fa kàlla ñi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram lépp loo bëgg sa njaboot gii yàlla nga fekkee yàlla la taawu ca kaw ndax mbokk rek la tax a toog fii mbokk la tax a dajale nit ñi ca suba laa ko waxoon alee ngi nii taxaw macha allah lu tax ma dagg sama yitte yëpp ñëw sa jëmm ji taxaw bu doon yow nga def ko macha
allah yal nañ sa njiglaay Thiam. salaamaaleykum yéen mbokki taalibe yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëñ Keba Thiam ak mbooleem ku topp ci ginnaawam ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax ñu di leen xamal yéen mbokki Keba Thiam yi ay xaritam ay bokkam mbooleem lu Keba def ci ay bokkam bëgg mbokk booleeg mbokk rafet jikko ñi meeg njaboot ci koñ bii mu dëkk fi la ko tàmbalee ndax dañ naa nit bu baaxee ndax bokk yaa bu ñu nee baax na ndax bokk yaa ko wax waaye dëkkandoo yi ci la bokk ñi me nag njaboot boot na dëkkandoo yi boot nag njabootam laabiire na ñëpp dencalul kenn lenn kon na ku ci nekk ci dëkkandoo yi la nga xam ne mooy sa soxla mooy soxla si Keba la ko lu metti dëkkandoo yi metti na ko lu naqari dëkkandoo yi naqari na ko du tooñ te ku ko tooñ mu baal la waaw kon noo ngi koy sant di ko gërëm te ñaan yàlla aw fanam gudd lool ci barke Serigne Saliou Mbacke barke sëñ Bassirou moom yaakaar. waaw man daal sama wax mooy sant rek ndax kontaan naa bëgg naa ndax vraiment xëy say bokk sa bokk yëpp ñëw présenté wu yendul la ba ngoon may sant ñëpp particulièrement koñ bi ma dëkk maa ngi sant waa koñ bi yëpp di gërëm waa koñ bi yëpp di leen ñaanal yàlla di gërëm it képp koo xam ne bokk nga ci famille Modou Awa Mbaye Thiam ak famille Modou Mandak Thiam famille Mor Fa Pirki Barama Fa Pirki ak Ndiouga Yacine waaw ku bokk ci famille bi rek maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant am mbégte lool ak kontante wax dëgg yàlla li ma bëgg a wax lépp mënu ma ko wax ndax kontante di sant képp koo xam ne teew nga te sama jëmm tax nga teew ak bokk gi maa ngi lay gërëm di sant bokk yi bàyyi ko ci région yëpp ñi bàyyi ko Ndar ñi bàyyi ko Louga ñi bàyyi ko Dakar ñi bàyyi ko Kaolack ñi bàyyi ko Banjul ñi bàyyi ko Touba fépp fu ne région bu ne daal am na ñu fa bàyyi ko ñëw teew si bis bi kon ñi fi teew si ñëpp maa ngi ñaan yàlla delloo leen ci jàmm yàlla na ku fi ñëwoon rek yàlla na la yàlla delloo ci jàmm waaw maa ngi gërëm ñëpp wax dëgg di sant ñëpp daal di sunu mag ji nga xam ne mooy xarit Diouf ñu ngi koy sant di ko gërëm waaw di ko ñaanal yàlla di sant moom daal ku fi ñu fi teew ñëpp maa ngi di sant waaw mbégte leen waxuma la sama xarit ba Alaaji Kader maa koy sant bu baax di sant sama doom sama xarit Arona Cissé mi fi yebal caméraman mu ñëw jël si maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant sama doomi baay yëpp nag wax doomi baay yëpp ñëpp a ñëw kenn desul ñii indi xaalis ñii indi boisson ñii indi ceeb ñii indi diw moom daal dara manqué wul dafi daal tubaarkàlla mat na suñu xol sedd na kontaan na di sant tamit sama sëriñ bi fi teewoon di sëriñ Modou Abdoulaye Mbacké doomi sëriñ Cheikh Astou Fall sant naa ko gërëm naa ko ndax dafa teew teewaayu magam xalifaam di Cheikh Abdou Mbacké teewale it ay rakam yëpp sama xol daal seet na guy si moom may ma di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér di ñaan ñi fi ñëwoon ñëpp yàlla delloo leen ci jàmm ba ñu toog di ko waxtaanee waat bu ñu annoncé fan lañ ko war a defee waat defe nañ Ndar la ñu wax yàlla nañ ko fekkee déwén ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo dem Ndar waaw loolu daal mooy li ma bëggoon a wax waaye sant ñëpp gërëm ñëpp nag asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nag di leen wéyee di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme